طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf mbokk internet yi Stan NT TV ñoo ngi leen di leen ziar bu wér di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek di leen toppal borom xam-xam yi tey nag ñu ñëw seet si kilifa seet si borom xam-xam seet si wàllewu kaamil seet si kilifa goo xamante ni bii dañ ne jaamu yàlla yi rek yi tey jaamu yàlla yi rek mooy ay soxlaam ci lay xëy ci lay gont muy Serigne Cissé fii ci Fora mu tuddee ko rek Serigne Cissé borom jaam ñi ndax ci jaamu yàlla yi lay xëy ci lay gont waxtaan ak moom lu bëree tey muy li nga xamante ne bii moom lay dimbalee jaamu yàlla yi wàllum cangat wàllum bayre wàllum musluwaay yi nga xamante ni bii mu ngi koy joxe di ci dimbale jaamu yàlla yi ak tuuti ci actualité bi ndax gis nañ réew mi am na changement le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko dégg nañ kàddu yam ci doon wax tey yàlla jox na leen réew mi ak li nga xam ne mooy actualité duñ ci xuus sax tey li ñu fi indi tey mooy xam-xam bi nga xam ne moom lay dimbalee jaamu yàlla yi waaye nag du ñàkk tuuti ñu ñambaas ci actualité rek muy ñaari combat yi mag li war a ñëw diggante Balla Gaye Tapha Tine ak kii di Gris Bordeaux ak Ama Baldé waaye ñu ci xuus rek ñu jox sëriñ bi mu nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy Stan NT TV kilifa gi ñoo ngi lay ziare. waaw macha allah Abdoulaye maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di leen wax ne seen site bi itam macha allah ñu ngi koy rafetlu liggéeyam di nuyu tamit jaamu yàlla ñi nga xam ne macha allah yàgg nañoo topp partout ci wàllu li nga xam ne macha allah ci la ñuy yëngu mooy wàllum asraar tey ji nag macha allah ñu bari dañuy bëgg am jindeeku si ñun mooy li ñuy doxal ak li nga xam ne ñu ngi ci nekk yàlla dénk nañu xam-xam boo xam ne yaakaar naa ne képp ku ñu yàgg suivre bàyyi ñu xel doo am faram-fàcce ne li ñuy def mun nañ ko xam nañ ko ndax jàng nañ ko bi jàng waree gëstu nañ ko bi gëstu waree ba tax na macha allah jamono jii nii mu ngi mel ni loo xam ne macha allah mot na sekk ñu jox ko jaamu yàlla bokk ko ak ñoom man nag wuute naa ak sëriñ yu bari ci wàllu li nga xam ne macha allah ci laa yëngu ndax bu dee seet nag réew mi kenn ku nekk assuré ne seet moom macha allah ñu ma ko dàq ci réew mi bariwul formé naa ci aw ndaw yu bari jàngal naa ci ay ndaw yu bari yoo xam ne macha allah ñu bari tey ñu ngi doxal te ñooñu man maa leen tette ci yoon bi ba tax ñu mun a ñeme yoon bi tey di doxal macha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di gën a xuus ak yéen ci xam-xam yi nga xam ne macha allah jaamu yàlla yi dañ koy soxla si ñun ndax ñu bari tey dañoo nekk ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne mënuñu ko wax ñëpp en privé ñu ci ëpp buñ lay woo ci suuf ci lañ lay mën a wax li nga xam ne mooy seen buntu mbébét ñii dañuy wax ci wàllu nakaru sëy ñii dañuy dugg ci wàllu tukki ñii dañuy dugg ci actualité yu bari yoo xam ne jamono ji danañ ko faram-fàcce ci wàllu li nga xam ne moo la fi tax a ñëw ak li nga xam ne jaamu yàlla yi ñuy seetaan ñu bokk ko ak ñoom ndax réew mi dafa yëngu-yëngu goo xam ne yëngu gu métti la asraar dafa am ñu bari ñoo xam ne dañ cee ñëw te bokkuñu ci. sëriñ bi ñu ñëw ak yow ci wàllum seet li nga wax léegi li nga ubbee li ma koy faral di waxee sëriñ yi bari nañ waaye sëriñ yi wuutee nañ ñu bëree bëri dugg nañ ci wàllum asraar gi di ko yàq dañuy wax naan ndiw mën na seet nga woo ko pour mu seetal la du la gisal dara. mosu maa dégg sëriñ Cissé nag lii dana am loolu bañ a am sëriñ Cissé nan la def ak seet jamono ji nga xamante ne bii ñëpp nangu nañ ne yaa ko téye ci loxo. seet dafa am lu ñu tuddee fanaaxu dafa am ñetti façon seet yoo xam ne dama koy utiliser ci seet bu ci doon damay seet nit ki ci wàllu melokaan yu bari maanaam mun naa seetal nit ki ci loxoom ci tenke loxoom mun naa seetal nit ki ci wàllu li nga xam ne moom moo may jox lenn ci mbiram soit mu jox ma benn bis wala soit mu jox ma benn chiffre danaa seet ci ndox seet ci petaaw yàlla may na ma xam-xamu seet bi nga xam ne maa ngi ciy seet aw ma ci façon bi nga xam ne du ma ko seet ay nit di ci teg seen bët ñu bari testé nañ ko ci ay melo yu bari dañ may gis parfois may seet am na ñoo xam ne dañ may naan lii gënalu ma chaque jour nit wax ma ko nit dana ma woo ne man kat su ma sañoon doo ma seetal ci ndox doo ma seetal ci petaaw ñii dañ may woo naan ma defal ma listixaar ma ne ko jamono ji nga may woo nga wax ma li nga xam ne benn mbir bu taxaw ma wax la lu nekk ci yow donc mbir mi gëstu naa ko bi gëstu bi war doxal ko nag bi ñëpp am ci résultat ak ñëpp am ci preuve yoon bi am naa yaakaar ne damay xuus di dem ku may téye baretul fu ma jëm danaa fa yegge bari nañu nekk ci yoon bi jéemoon koo yàq bari nañu nekk ci yoon bi jéem a cee indi ay lej-lej jéem a cee lambatu nit ñi nee naa nit ñi képp kuy digle càngaay na fekk nga set booy digle nit ñi am nga dara ci wàllu bayre wala ci wàllu li nga xam ne mën nga ko jiitee ko sa bopp nee naa jamono ji fu ñu toll réew mi ñu ñuy bàyyi xel bari nañu te nit ñi dañoo soxla résultat maanaam lu ñuy tuddee def gis defal la gis résultat maanaam nga bañ ko boole ak détails yu bari man ci loolu laay def man damay liggéey lu yàgg soog a fasal boo xoolee daaw presque ci période bi laa defoon émission boobu ba léegi ñu bari woo nañ ma mais période bii laa amaat jot waxaat ak jaamu yàlla yi te période bii nii mel na ni jotaat na danaa gënnaat waxal ak nit ñi
te li ma leen di wax danañ ci teg seen bot danañ ci yegg ci actualité bi wax la li nga xam ne macha allah na sénégalais yi jël seen kaye bind danañ ci yegg incha allahu rabbi ci kattan yàlla ak mbaaxam. dëgg la loolu maa koy firndeel ndax jotaay bi yàgg naa koo sàkku ay weer a ngi nii ci ginnaaw maa ngi topp ko ñu am jotaay yi ndax ñu ma gisee ngay dimbale jaamu yàlla yi loolu moo ma yitteel ba tax ma bëgg ñu am jotaay maag yow mais chaque jour rek nga am di xaaral dafa am ci yu ma ne ba tey jot na comme ni nga ko waxee kon seet gi aajowul ngay ñëw teew wala da ngay ñëw bay si kër jàkkaarloo seen système mu doog laa seetal. waaw xam nga nit ñi ñëpp bokkuñu toog benn place nit ki soxla da koy bett ci place boo xam ne jamono jooju lay soxlaam boobu noonu faju te jamono ju mu fa toogee ci wàllu soxlaam boobu bëgg mu faju rek sarax moo ko mun a saafaral mbiram boobu noonu maanaam nit ki am na ñoo xam ne mun nañu bàyyeekoo ñëw ci man mun na nekk mais am na ñoo xam ne fu ñu nekk yàlla mayul leen pas-pas ñu mun a yegsi ci man wala moyen ñu mun a yegsi ci man mun nañu nekk bitim réew yow xam naa yàgg nga maa découvrir man ñu may seetaan ci àdduna bi bari nañu nee naa leen samay mbokk yu bari jamono ji nii xam nañ ne àdduna bàyyi na ma xel te li may def ragalatuma ci dara ndax fu may dem xam naa lu ma ngémb xam naa lu ma dara xam naa lu nekk sama kanam boo gisee jamono ju ne ak luy xew jamono ju ne ak ku yàlla di jox jamono ju ne ak ñu fi yàlla di bàyyi actuellement ni man actualité bi mooy wax ni sénégalais yu bari danañu bokk ci sëriñ ñu may gën a bàyyi xel waxuma ngir lambaatu waxuma ngir joxe tuur waxuma ngir lambaatu leneen mais li may faram-fàcce ci li nga xam ne danañ ci yegsi ci li nga xam ne taxaw naa ko ci réew mi taxaw ko ci jeunesse bi loolu nañ ci bàyyi xel danañ ci egg man seet lambaatuma ci seet billaahi wallaahi tallaahi danaa seet ba wax ay tuur duma la ne danaa seet ba wax lu nekk sa poos de mais danaa seet ba jox la ay tuur bu dee liggéey danaa la seet ba nee la lii ak li gàllaaj bi fii lañ ko suul loolu chaque jour ma joxe ci ay preuve te ay askan bi am na ñoo xam ne ñu ngi may seetul du yàgg dinañu teg seen bot ci li may wax donc lambaatuma awma tamit li may lakkal ci wàllu nit lépp li ma leen di wax ci wàllu asraar ñaan na dafa am ñaari façon jamono ji nga soxlee ñaan mu nangu da ngay fexe sellal sa làmmiñ sellal sa bot sellal li ngay lekk li ngay ñaan yàlla suñu borom mun na dimbale mu nangu mun nga ñaanal kii mu Abdullahi mu nangu nga ñaanal Moustapha te du nangu loolu ndimbal suñu borom la en tout cas lu ci am solo mooy jubal nit ki booy jubal lépp lay jubal jiital ci ragal yàlla ak tawhid suñu borom mun na laa dimbale ndax mecc asraar bi am nañu ci soobu te bokkuñu ci te pour nga seddalañ ci dadul yomb mecc mi dadul yomb waaye lenn da nga mën a définir sa wàllu mbir man maay nit koo xam ne jamono ji ngay ñëw ci man am soxla ci man am aajo ci man dinaa la ne sa aajo exil ci man ci li nga xam ne mooy sa aajo bu fekkee da ngay lambaatu nag nit day ñëw ci man fekkee lambaatu moo ko indi waaye ñu ci ëpp danañu am résultat dem indiwaat keneen loolu bari na ci géewuma tamit ci benn mbir maanaam ñi may ñaanal man ñu bari ñaanal naa leen ñaanal naa nit ñoo xam ne am nañu tuur ñaanal naa ñu amul tuur ñaanal naa ñoo xam ne tukki nañu ñoo xam ne man maa leen ñaanal bi jamono jii nii tukki nañu te lépp lay wax jaamu yàlla yi dañuy bàyyi xel di déglu di bëgg a xam ndax li ngay wax ne li ngay tànkal wala li ngay kolal wala li ngay taxawal la li may def jamono jii nii mu ngi doon wax jamono ju ma nekkee ci wàllu xalwa damay liggéey ci xalwa di zikar lu yàgg soog a génne su ma liggéeyee ba nga xam ne martaba yu ma suñu borom may te jaamu yàlla am ci yite te naa ci génne am lu ma ci faram-fàcce ak ñoom. kon su ma la déggee bala ngaa ñaan di yëngu ci wàllu asraar dafa am yow d'abord nan nooy melokaano ba pare soo ko mën a ñaan nga nangu. te muy dëgg loolu mooy melokaanu asraar xam nga asraar bi léegi dafa bari métier moo xam ne métier mu yàqu la waaye bu njëkkee boo doon te man nag dafa am fu ma meññee man sama maam mu xaddam la moom mu ngi basé woo ci kër waa Medina Gunaas man foofu noonu ci kër googu noonu fa laa juddoo moo ma jàngal alxuraan bu ma paree foofu noonu ci laa jëm sama beneen nijaay boo xam ne moom ak sama yaay ñoo bokk benn papa mu nekk Kafountine mu nekk borom xam-xam bu mag mu nekk ñu wax ko Alpha Diallo si ñooñu laa jàngee bu ma paree jàng dem naa doxi Fuuta wuuti ji gëstuwaat xam-xam Fuuta def naa ay Fuuta dëkk yu bari yoo xam ne ñu bari lu mel ni waalo gi ñu bari gëstu naa fa def yeneen pays yoo xam ne jot naa gëstu xam nga xam-xam boo ko bëggee am rek doo toog benn place foog nga déplacé wu dem jot naa def lu mel ni Mauritanie def Mali def Gambie def Guinée Bissau réew yi nii laa def ne dajale xam-xam si ñoom soog a ñëw gis nga li ma def nii soo xoolee ay at ci gannaaw ñeenti at ci gannaaw jotoon naa def Gambie ci wàllu ay médiation wala ci wàllu genre rajo yoo xam ne jot naa fa jaar ci wàllu li may def asraar bi dama ci yàgg am ci buntu xëy ma xëy rek am TikTok non TikTok defuma sëriñ man li may jàng internet dafa fekk man li nekk ci man te internet bu avant mu doon am na ñoo xam ne dañu doon ñëw ci man léegi nag dafa jot maanaam li ngay def aduna yëg ko am na ñoo xam ne jamono jii nii dañ leen war a promouvoir pour maanaam ñooñu bu dee wàllu aduna bi la ak théâtre leen war a xam ñu xam ñii ban zaadu tal ñii lu ñuy yëngatu ñii fan la ñu feetoo jaamu yàlla yi loolu da cee am solo man ci loolu laay dox. Serigne Cissé ngoog Serigne Cissé tudde naa ko Serigne Cissé borom jaam ñi comme ni nga koy waxee Serigne Cissé fora bés ni ki tey man Serigne Cissé borom jaam ñi laa koy wooyee numéro téléphone am baa ngi noonu di daw ci écran bi mboolem koo xam ne soxla ko rek boo ko wooyee sa aajo faju incha allahu rabbi Serigne bi ginnaaw seet ba nga gisal nit ki
am na nit ñi comme ni ma koy waxee jamono ji ñu bëree bokk dafa am ñoo xam ne kolu ki ñaan dafa nekk ci ñoom dañuy gis nit muy avancé ñu bëgg koo yàqal ginnaaw bu nga seetalee nit ba gis li lekk ci moom ndax tojtal ga dana yomb. waaw aha kay nit ñi am na ñoo xam ne jamono jii nii bu fekkee dafa am liggéey yu ñu def si ñoom bari na ci réew mi nag bari na ci réew mi ñoo xam ne du ñu dem mais bëgguñu kenn dem li nga ci wax loolu da cee am xam nga yàlla dafa bind doomu aadama mais dafa bindee doomu aadama ci melokaan bu yéeme mooy nit ki rek nit mooy garabam nit munte weesu nit pour mu dem nit moo koy jàppal nit pour mu tànne nit moo koy faj nit pour mu feebar nit moo koy dimbale nit pour mu yegg ci yàllaahu tamit ci nit la nit pour mu mooy yàlla tamit ci nit la ndax ñu bari lu leen di yàqal ci àdduna rek mooy def ci nit loo war a def ci nit wala yàq ci nit loo waroo yàq ci nit gis nga man bu fekkee nit ki dafa am ay liggéey yu ñu def ci moom laataa ma lay naan lii la dama koy xool ba xam ndax am na ñoo xam ne liggéey moo leen jàpp waaye am na ñoo xam ne gàllaaj bu leen téye cat la cat nit dana catu boppam nit dana génne ci jamono joo xam ne warut a génne te du xam lu koy aar nit dana sol loo xam ne waru ko sol ba bot tegu ci kawam nit dana jékki-jékki am melokaanu tuur bi jékki-jékki tuur googu noonu day bott ci yaram da ngay jékki-jékki gis nit koo xam ne da ngay jékki gis nit ku amoon yaram jékki-jékki rek jeex ay làmmeñ la yàlla mu ngi koy wax ci yenent bi ne woon nag adduna bi bu doon ñetti xaaj la ñaareelu xaaj bi lu leen yóbbu ci bàmmeel mooy cat ci la yàlla wàcce woon aaya boobu ngay wa in yakaadu lazina kafaru gis nga nit ñi dafa am lu bari loo xam ne maanaam cat da leen sonal lool cat nag man am naa ci ay tegtal am ci ay mbir yoo xam ne képp ku ma jëflanteel ci cat bu fekkee man maa la sàng bu doon ay dëmm la wala ay jinne la buñ la bàyyiwul ñu koy def danañ dem barsax am naa ci firnde bu leer nañ ci wàllu cat képp ku ma jëflanteel bu dee liggéey moo la téye su ma la jëfalantee ak yow ci lu toll ak juróom-ñaari fan nga laal sama càngat lu nekk ci yow bàyyi la. kon bëri na ñu bëree yu am ay gàllankoor cat moo leen topp. bari na ci réew mi am na sëy yoo xam ne lu ko tas cat ci la bokk billaahi am na ci sëy yoo xam ne lu ko tas cat ci la bokk da ngay yeewu jékki-jékki nee naa la am tur boo xam ne fooge woo ko woon gàllankoor dab la balaa ngay xam fi nga jëm yàqule am na ñoo xam ne dem nañ ba départ bi am béréb boo xam ne laataa ñuy xam ne ñoom béréb bii kat yàq nañ ko parce que ñu bari gémuñu ne lii ay réalité la léeg-léeg nga ne nit ki sangu mu ne du ma sangu nga ne ko takk du ma takk waaye nag ndeysaan yàlla dafa dénk doomu aadama ay mbir pourtant nag mën nga bañ lii dem ci docteur mu takkal la piqûre samp la selengel jox la comprimé nee la naanal nga naan ko lu tax tooga woon jàpp ci yàlla nit ki bul foowee sa xel yàlla dafa indi si ñaari mission yoo xam ne bokkul yàlla mun na la may nga am piso boo xam ne da ngay bottu di ñaw kii yàlla may ko ci sunguf kii yàlla may ko ci ren lépp ci xam-xam la lu ci bon mooy def loo xam ne dafay feeto ak lu araam day araam rek mu ngi mel ni tey nit ku omboon ñëw nee la damaa soxla yàq sama biir nga ne ko jëlal comprimé bi nga naan ko soo ko naanee sa ëmb day yàqu xam nga defoo lu araam pourtant am na loo xam ne mun nga ñëw nga ne ko jëlal reen bii ak bii nii boo ko baxalee naan ko sa biir day yàqu même xel la léegi nit ki nag bu fekkee ne maanaam da ngay def loo xam ne dafa méngoo ak dundinu nit ki da ngay jubal garab yi nga xam ne man damaa meññi garab man dama dëkk yu ma bokk dañoo bokk ci dëkk yu ëpp garab man damaa nekk ci entre frontière Bissau Casamance garab damay dem jëli gëstuwaat garab am na ci garab yu bari yoo xam ne bu ma ko jëlee jamono yu ma koy jëli dama koy jëli ak melokaan boo xam ne dafa am yu muy àndal ba ci garabu ngóore yi Sénégal fii ñu bari am na ci yoo xam ne xam naa du ñàkk danaa la indi butéel yi woon la ko ndax butéel yooyu noonu bokk na ci butéel yoo xam ne nit ñu tele dañoo bari ci réew mi man xam naa li may wax te ñu ma ciy woo ak a ñoo bari. danañ ci ñëw ci ngóor gi. waaw gis nga loolu réew mi dafa soxla xam-xam te xam-xam du ñu soxla mooy xam-xam boo xam ne du xam-xamu foo dañoo soxla xam-xam boo xam ne maanaam xam-xam bu yiw la xam-xam jaamu yàlla dañuy sonn jaamu yàlla am na ñoo xam ne lekk nañ seen xaalis ci ay millions te gisuñu changement am na ñoo xam ne xolal ba léegi ñu ngi jànkuwanteel ay feebar te mënuñu gis changement te mënuñu bàyyi parce que nit ki lu la feebarlu ak li la engagé loo yow la concerné ak yow yaa xam métti boobu nan la mel ci yow mënuñu ko bàyyi donc nit ñi di leen wax ne sëriñ yi ñu baax ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi baax bu ñu jékki-jékki rek généraliser ñëpp bokkuñu de nguur bu fi nekkoon Macky Sall la du coppite moo tax ñu jëlee fi Macky Sall indi Ousmane Sonko est-ce que mun nañu wax Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo yemuñu yaa ngi dégg ba ci hôpital bi te réew mi nag kaay ma wax la réew mi dañ cee war a yeesal lu bari réew mi dama ci gis loo xam ne maanaam ay sarax yoo xam ne waxuma la sax kenn nit dama ko bëgg a généraliser ndax man liggéeyuma ci caaxaan man bi may liggéey ci loo xam ne day dox ci ngelaw day dox ci géej bi jamono ji ñu toll ni géej bi dana amaat jën
billaahi jën dana tuuruwaat ci ndox mi. loolu wax naa ko mool yu bari nañ ko waajal lu ko dalee Kayaar Joalo Kafountine Ndar géej bi dana tuuraat jën. loolu man maa la ko te li ma lay wax nii du ay question de caakaan mais loolu sénégalais yi foog ñu jéem a jàppantewaat seen biir jéem a góorgóorluwaat liggéey te xam ne réew mi yàlla baaxee na fi lu ne mais réew mi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. lu bari damay dégg ci say wax nga koy wax réew mi dana changé commencé na di changé maanaam changement réew mi dafa laaj ay sarax yoo xamante ne bi gis nga ko pour ñu war koo def ci réew mi wala. waaw loolu moom man maa la ko wax ndax réew mi xam nga Sénégal lu tax yombul defar dafa bari ñu yor jikko saay-saay te am na ñoo xam ne comme ni ma la ko waxee ci njalbeen rek seen lépp mooy na nguur gu fi toog jamono ji mooy na échec te nguur gu fi toog jamono ji dafa fekk fi yàqu-yàqu gu métti goo xam ne maanaam góom goo xam ne pour mu defaraat ko dana doon lu métti gis nga sénégalais yi foog ñu góorgóorlu ci ay ñaan ba noppi tamit ñu nangu liggéey réew caaxaan du ko doxal te Ousmane Sonko mii dafa am exemplaire boo xam ne dama koy gis ci moom pouvoir bi dina wute ci pouvoir yu bari ndax réew yu fi nekkoon bu njëkkee dafa am lu ñu gëmloo woon mooy maanaam booy dem ci béréb na oto yëpp gouvernement bi yëpp génne langoo ak yow ku falu dañuy bëgg maanaam yow lu xew ñu woo la ci maanaam yow bu ngeen te xewee bëgg nga ñu ndawtal la bu bore amee bëgg nga ñu ndawtal la jàngakat bëgg nga mu tudd la ku nekk gamu loolu nag day dem ba benn instant yow sa mbir day feebul parce que ku la war a wax dëgg du la wax dëgg ndax sa xaalis ku la war a digal du la digal lépp day xam nga Ousmane Sonko mii bu ko neexee tey mën na sol benn blouson yi rek génn ci mbedd bi di dox bu ko neexee mu jël saretu mbaam xam nga lu tax muy def loolu noonu parce que dafa am dund gi loo xam ne dañ ko méngale ak dund bi te loolu mooy lu méngoo dund bi réew mi am na xaalis mais xaalis gu mu am liggéeyuñ ko fuñ ko war a liggéeyee réew mi man damaa xam réew mi ndax doomu baykat laa def naa géej liggéey naa man liggéey yu bari def naa ko avant may nekk lii ma nekk nii. wax nga ko léegi pour réew mi développé al foog ñu bu liggéey na ndaw ñu liggéey ndaw ñu bari bëgg nañoo liggéey sëriñ bi waaye amuñu liggéey amuñu xëy am na ñoo xam ne barab bu ñu dem ñu dàq leen ñi naan cat leen topp ñi naan dañ leen a liggéey ñi naan amuñu wërsëg ba xam Serigne Cissé nga ma gis ay ndaw ñu bari ñoo xam ne jaar nañ ci sa loxo bii fu ñu dem déposer seen CV wala barab bu ñu dem ñu jël leen ñu liggéey ndaw ñooñu nga xam ne soxla nañ liggéey bu baax a baax te amuñu liggéey ñuy wax rek ne mboolem koo xamante ni bëgg nga liggéey numéro Serigne Cissé ngi noonu ci kaw écran bi di daw boo ko woowee téléphone jëflante ak moom incha allahu rabbi da nga am barab boo liggéeyee ndaw ñi Serigne Cissé soxla nañ liggéey jamono ji comme ni ma ko waxee lan ngay wax ndaw ñooñu. ñu ci ëpp dimbale naa leen am na ñoo xam ne ñëw nañ ci man tukki moo leen taxoon jóg ma ne leen dana am ñu tukki mais dana am ñu des ci réew mi yoonu Nicaragua bi ñu bari ñaanal naa leen ci ay CV ba yegg nañu yoonu ndox bi ba fi may wax ak yow nii sànq rek am na ñetti ñoo xam ne woo nañ ma ñu ngi ci gaal ma ne leen yàlla suñu borom dana leen yóbbu am na ñetti ñoo xam ne sànq woo nañ ma ñaari ñi man leen seen yoon baaxul dama leen seetal man leen seen yoon baaxul bu leen dem ndax man li may def làmbaatuma ko du ma digle lu bon nag waaye ñëpp mënuñu toog te bari na ñu lay naan toogal ñoom dañoo bokk si ñu dem bari na ñu lay naan bul ñëw ñoom ñibbisiwuñu kon réew mi ala kulli xaal ñëpp mënuñu dem waaye nag foog am ndaw yi bàyyiwaat xel réew mi am na liggéey. sëriñ bi xale yi bëggante nañ bëri nañ waaye comme ni ma ko waxee rek ñu bëri seen relation ya ngi yàqu ku ci bëggante dem ba war a mariage rek seen diggante yàqu ñu bëri nag naan ay rabaja dugg ak ndax Serigne Cissé borom jaam ñi day faj rab wala. am naa ci solution bu gaaw de am nga noo bu baax maa ko téye ci réew mi noo bu une semaine am naa ko man nag xam-xam bu ñuul dama koo ñeme ndax li may def li ma ñeme la li ma xam la xam-xam moom dama koy làmba rek def lu ci bari def ko ci man noob am naa loo xam ne dama koy def ci noob boo xam ne noob bu garaaw la noob bi moom maa ngi ci lu garaaw a garaaw ndaw yi nag ci wàllu relation yi dafa am lu bari lu leen sonal da ngay gis ko dugg ci sëy te seetlu ko te ñaare lu koy waral mooy côté sentimental nit ki am na looy bëgg te génnul ci yow loolu mooy waral yenn biddéew yi soo ko xoolee nga xool ne ñaari ñi kat waruñu ànd soo dee nit ku baax nee leen ñaari yi waruñoo ànd boo dee tamit jigéen joo xam ne dangaa war a dem ba tollu ci sëy say waajur danañu patienté ba xool ki nga bëgg yow ki nga bëgg amal patience dem ci nit ku mun a seet mu seetal la léeg-léeg mën na ne nit ki seet dafa aajo ci ñaari mbir léeg-léeg nga war a dugg ci dara moo xam yoon la moo xam sëy la defal ñetti seet
nga xool ndax luñ la wax méngoo na boo ko méngalee rek muy lu baax ci yow ñëpp nee nañ la baax na duggal buñ la ñëpp nee baaxul tee ngaa jéem a patience tuuti waaw man am na ñu bari ñoo xam ne wax naa leen ko damay gis ñoo xam ne dañ may woo naan ma sëy man leen sëy bi gënul bu nekkee day am gàllankoor ba non seulement que am na benn femme boo xam ne mot na 4 mois ci gannaaw loolu da ko arrivé du ma cité tour mais bi action bi arrivé daf ma woo téléphone comme li ma ko ci waxoon mu ne ma Cissé man kat li nga ma waxoon ci sëy bi mu ne ma man est-ce que man mu ne ma man géewuma la woon bu njëkk sax waaye léegi laa lay gëm ma ne ko lu tax mu ne ma parce que lépp li nga ma waxoon ci sama sëy daj naa ko ci ne woon nga ma sëy bi da nga ciy dugg lii ak li nga def te sëy bi dana tas mu ne ma ma ne ko mu ngi noog ma ne ko bari nga ci morom nag ñu ci ëpp côté sentimental la ñuy demee maanaam seeni bëgg-bëgg jékki-jékki ne sëriñ yi dañ ñëpp a yem dañuy naxaate mais am na ñoo xam ne dugg nañ ci yoon nga leen yoon bi nii lii ak lii moo ciy am place bi yoon lii ak lii moo ciy am nga dem ñu gisee ko noonu ndax man li may gis dafa am ay jinne yu may dey ma am lu bari loo xam ne macha allah su doon nit ku ma jege su ma la ko waxee doo ko gëm mais su dee nit ku ma jege te ñu mën a découvrir faram-fàcc ci wàllu xam-xam baatin ak zahir ma tojal la yax lu bari ndax man yoruma xam-xamu gone ay magala ngem comme ni nga ko waxee sëriñ si ci ban xam-xam lay liggéey maanaam ci alxuraan lay liggéey wala ci ay sunguf ak reen wala ñëpp la boole. man damay liggéey ci lépp man damay liggéey ci alxuraan ndax doomu jullit laa léeg-léeg ma bàyyi alxuraan liggéey ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñuul la ndax xam-xam bu ñuul mu ngi commencé ngay liggéey dara mu laaj la ay sarax mooy nga rey dara wala reylu dara ñu bari dañ koy aation waaye lépp dafa bokk ci li nga xam ne da nga koy méngale ak dundin bi ndax li may rey lu ci araam bokku ci man du ma liggéey mbaam xuux du ma liggéey ci fas du ma liggéey ci mbaam li may liggéey day doon bàyyi ma bu lew danaa liggéey ci yàpp gëlëm liggéey ci xar nag ganaar naat yooyu jullit dañ koy consommer man yii laa utiliser sarax bu ko weesoo nag am naa xam-xam yu ñuul yoo xam ne yombut a jàngale yombut a wax ci média waaw am naa xam-xam yoo xam ne lu mel ni damay liggéey xam-xamu till damay liggéey xam-xamu njanaaw buy naaw bii nga xam ne macha allah mooy tan dafa nekk xam-xam yoo xam ne xam-xam yu garaaw la ñaari baay ma yooyu moom dama koy liggéey mais nekkul ku ne laa koy liggéeyal ndax dafa lamboo caay-caay tuuti waaw dafa lamboo xam-xam bu xaw a garaaw tuuti mooy tan ak till te bu dee borom xam-xam yi gëstu nañu ñu ci bari xam nañu ñaari baay ma yooyu ma wax lu garaaw moo nekk ci ñoom tan yàlla may na ko secret goo xam ne bu waree jiite dafa am ku ñuy fal tan bu waree lekk lu medd laataa mu koy lekk am na koy wàcce consulté ba mos day mos ba pare delluwaat soog a ñeewaat suñu waree jóg di naawaat moom mooy départ ñu soog a toppaat ci gannaaw tan la yàlla may loo xam ne ba ci wàllu ku bëgg a seet bu fekkee dem nga ba tollu ci wàllu gis nga ñeme ko bu baax a baax boppu tan am na lu ñuy def ci boppu tan nga jege naa ko lu toll ak ñetti fan billahi dootoo seetal nit ki li nga xam ne nit ki dafa koy wax te doo ko gis loolu ci tan la nekk dafa nekk secret boo xam ne secret bu garaaw la jamono ji na secret yu bari nekkut a jàngale ndax caay-caay da cee bari te ñu ci bari ragaluñu yàlla luñ ko amee lañ koy defee mun naa la wax loo xam ne day defar ci tan ak loo xam ne day defar ci till ci seen dëri ci seen yàpp yi lu bari mun nañ ko ci liggéey loo xam ne nit ki da koy soxla te saa su ne nit soxla ko nag ndax bari na nit ñu bari ñoo xam ne tey pouvoir amul lu mu leen jaralul te am na ñu bari ñoo xam ne buñ leen gëmbul seen pouvoir day rëcc ci ñoom jamono ji nag ma gis ne réew mi jàmm dana am ci wàllu ñëpp nag ma gis nag nit ñu bari ñoo xam ne jamono ji nii dinañu gisaat yeneen xar kanam sénégalais yoo xam ne fooguñu woon ne ñooñu danañu jubawaat dana am ñoo xam ne ñooñu nag du ma la nee caabi dana leen feetoo gannaaw waaye danañu daj gàllankoor waaw. maanaam dana am ñu réeré woon ñu bari ñoo xam ne danañ jubawaat daal. dana am ñoo xam ne macha allah jamono jii may wax ak yow nii danañ leen woo ci yoon. politiciens yi wala. politiciens yi. ma gis tamit nit koo xam ne macha allah jamono ji du ma la ne dafa nekk ci suxuraat mais dafa nekk ci jafe-jafe gu métti ci wàllu wéré di yaram waaw dafa nekkoon nag ci wàllu parti Macky Sall mais dafa nekk ci wàllu wéré di yaram sañu ma la wax tamit day génn àdduna mais nag sañ naa la wax nee na jóg ci boppam tuuti yàlla suñu borom moo yor bàkkan yàlla mun na ko dundalaat lu yàgg mais mu ngi ci gàllankoor
te luñ ko def ak def la goo xam ne macha allah benn bi dañ koo suul ci armel waaw dañ koo suul ci armel te loolu macha allah mbir la yoo xam ne moom ci boppam bu ci jógul dana am gàllankoor boo xam ne wàllu opération dana am ci moom. lépp ci politique bi la. lépp ci politique bi la te dana ci dem ba gis si lu dana ci dem ba am wàllu feebar goo xam ne ngóoreem dana ci feetoo boor. waaw kii sama xel di daj. xaw ma ndax en tout cas li ma la wax daal dana am daal feebar boo xam ne ci lay doon dana génn réew mi nag pour faju ji mais fajuwam bi lépp nekkul bitim réew dana ñëwaat fii am na benn kilifa diine bu mu doon jokkalanteel am na lu mu mun ci moom bu ko tuubalaatee jëfalante woon nañ sax ba am lu mu yëkkati teg ci loxoom li ma la wax du fi caaxaan waaw donc réew mi ci loolu ci la bari leneen lu ci topp tam mooy maanaam comme ni ma la ko waxee danaa laal wàllu showbiz tuuti. surtout showbiz bi diggante rival Pape Diouf Wally Seck Sidy Diop gis nañ barki dem mooy Ndiaye Sidy Diop ak Wally seen jubóo. foofu danaa fa ñëw mooy xam nga artistes yi ñoom ñëpp dañoo nekk ci wàllu bunt yoo xam ne xeexoo bi dafa bari ci biir mais artistes yi Wally Seck ak Sidy Diop danañu jubóo boobu nag ñu bari bëgguñu ko woon ndax lu taxawoon ñu dafa am ñoo xam ne ñooñu amuñu tour 100% mais tamit bëgguñu dañuy bëgg a far fii far fee mais Wally Seck ak Sidy Diop danañu jubóo boo xam ne jubóo bu am solo la Ngaka Blindé ak Dip Doundou Guiss daañu jubóo waaw gis naa promoteur bu ciy wax. Serigne Cissé loolu révélation la. gis naa promoteur bu ciy wax dana ci génnee somu xaalis bu tàkk pour boole leen ñoom ñaar li ma lay wax di fi caaxaande da nga ci yegg danaa la jox date bi danañ leen fay kase boo foogewul woon. ñoom ñaar. yéen ngaa gàtte dana romb 70 millions. pour ay concert la wala comme ni ñu def concert ñoom ñaar pour ñu freestyle dana ëpp 70 millions dana ko jéggi ñoom ñaar te li ma la wax ni actuellement ni am na gaay yoo xam ne ñu ngi cee def ay jéego. ay Serigne Cissé borom jàmm. Ngaaka nag accepté na mais Dip moo nekk koo xam ne jamono ji mu ngi ciy moraliser tuuti xëy na si moom fu mu bëgg a affaire yi yëgg loolu la gaay yi nangugul mais moom mu ngi ci moom pare nañ ci moom mais Dip moom pare na ci loolu maanaam mu ngi xaar loolu noonu mais li promoteur yi nga xam ne ñoo nekk di dox loolu ñu ngi koy dox waaw léegi nag loolu macha allah dana am lu ma cee wax tuuti ndax li ma yàlla suñu borom di woon la waaw ak ci yàlla mais luñ ma woon la si ñooñu li ma gis la. mais Serigne Cissé lii xam-xam bi nan la lay ñëwee da ngay tëdd nelaw wala da ngay toog rek mu ñëwal la nii. xam nga xam-xam man damay misaal lu bari te am na lu bari loo xam ne su ma ko waxee danañu bind denc ba ci wàllu réew mi tamit gis naa yëngu-yëngu bu métti ci wàllu deret waaw gis naa lu métti ci loo xam ne day doon ay wàllu ay rëy ma gis tamit loo xam ne nag yàlla mooy xam luy ñëw waaye yàlla léeg-léeg mu junj la dara nga gis si mbir damaa gis tamit wàllu lu mel ni genre accident boo xam ne day am mais day am ba pare ay moor yu bari dinañ ci am waxuma la ay décès yu ndaw de mais ay moor yu bari dinañ ci am. ci tali bi wala ci géej gi. ci tali bi lay amee te loolu dina am sarax yu ma joxe pour ñi nga xam ne ñooñu jiite ak wàllu chauffeur yi tamit ñu def ko mooy nañuy faral di wut kaaraange gis nga réew mi bari na ñoo xam ne dugg nañ ci dara kaaraange ñàkk kaaraange moo leen ko xañ dëkkuwaay boo ciy dugg da nga koy wutal kaaraange waruwaay boo ci dugg da nga koy wutal kaaraange mais ñu ci bari nag yàkkamte moo leen di yàkkal ak ñàkk dal gis nga Serigne Fallou doon wax benn kaddu dafa am solo nee na daw ndànk dal ndànk tali bi bari na oto yu bari yoo xam ne baaxatul te suñu njiit yi dañ leen fi war a jëlee camion yu bari amatul frein suñu njiit yi dañ leen fi war a jëlee réew mi lu ñu fi war a defal bari na de loolu sénégalais buñ ci focusé wul bàyyi ci xel day tardel dundu sénégalais yi waaw loolu maa ngi koy dénk suñu état ak suñu njiit yi na ci gars yi gën a focaliser waat bu baax a baax gën ci jàppwaat. comme li nga waxee léegi ci chauffeur si accident yu bari yi ndax Serigne Cissé am na lu mu làmbal loo xam ne chauffeur bu mu ko defal mu def ko ci otoom boobu otoom mucc na ci soog. waaw yàlla suñu borom moom maye na am na loo xam ne ci dalla xale lañ koy liggéey waaw ci dalla xale lañ koy liggéey nga takk ko ci sa oto waaw mais dalla bi day doon dalla boo xam ne xamoo borom nga for ko nekkul da ngay jëli dalla bu bees a ñëw déedéet da ngay for dalla ci mbalit wala nga fool sagar ci mbalit ñu defal la ko mbir nga takk ko foofu bu fekkee tamit da ngay yeewu sa kër bu fekkee suñu borom may la nga mën a jàng bismillahi rahmaani rahim 11 fois nga jàng wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim nga jàng ko 11 fois raayoo ko sa kanam génn suñu borom mën a laam ci accident loolu moom ala kulli xaalin kenn du laam-laame loolu waaw loolu moom lu wér la waaye en tout cas am na ñoo xam ne yàlla mayu leen làmme ñu jàng
et léegi nga gis ñoo ne mënuñu fanaaw alxuraan ñooñu foog nga takk téere jox leen wala nga takk benn zaawa affaire jox leen gis nga loolu moo ci am solo am naa loo xam ne suñ ko takkee ci oto du accident waaw soo ko takkee si sa oto doo accident waaw. jërëjëf loolu pour savoir si la mboolem koo xamante ne bi bëgg nga numéro Serigne Cissé borom jaam ñi numéro baa ngi noonu jokkoo leen ak moom seen aajo faju Serigne Cissé bala ñoo dugg ci actualité bi rek comme ni ñu ko waxee woon sànq ñuy wax ci ngóora góor ñu bëree bëri dañoo teel a néew kàttan nga ne ma yor naa ay garab su butéel yoo xamante ne bii góor gu ma ko defal bu soobee suñu borom mucc nga raw nga ngóora gi nan lay demee ak ci yan façon liggéey nga ko liggéeyee. waaw ngóora bi day yàlla dafa am xam-xam yoo xam ne da koy may jaam te nit moo am ñàkk xam rek ak ñàkk gëstu waaye nit ku ne jamono ji nga fi nga juddoo li nga war a lekk li nga war a naan yàlla da koy def sa wet mu ngi aajoo nga dem ba jamono may la xel nga gëstu ko laal ko wala nga utiliser ko xam ko man garabu ngóore damay wut ay garab yu bari maanaam yoo xam ne day mel ni ay reen yii nii yu ci bari maa koy boole day boon ay reen yu bari yoo xam ne man maa koy liggéey ci sama liggéey bopp benn litre bi moom laa lay jox nga utiliser ko pendant 3 jours 4 jours da ngay yëg puissance sexuelle bu baax a baax si soolu ngoore xam nga ngoore ñu bari dañ ci utiliser wàllum li nga xam ne xëy na si am na gëstu naa xam-xam nag gis ko xëy na si dana mën a nekk genre mbir yoo xam ne ñu naan la yokkul awra am na mais defar awra bu feebar moo gën a nekk lu gën a logique ci xel waaw maanaam ku feebar ki nga fexe mu wér moo gën a logique ci xel bu fekkee nit ki dafa dem ba awra am siti di dañoo bàyyi munoo ñëw léegi rek defar ko mu bàyyi déedéet léeg-léeg nit ki ñu wax ko ci loolu lekk ci xaalisam bu dee pommade buñ koy jox mu ciy diw la bu dee karité buñ koy jox mu ciy diw la mun na nekk mais xam nga lu ci am solo li nga xam ne moo ko dab jamono ju mu ko dabee ci wàllu ngoore na fexe wut garab yi nga xam ne man moom laa koy liggéeyee benn butéel bi kese du ci am ñaar benn bi kese bu ko jëlee suba ak ngoon wala heure bu ko neexee mu arrêté naan yeneen ndox yi mu fexe chaque jour mu def ci benn kaasu ndox mu naan ko xam nga fan lay xamee mu ngi changé gis nga heure bu mu koy naanee maanaam day jékki-jékki sentir ay reenam maanaam awram bi day sentir puissance bu muy joxe te du amul ngaañ amul dara lu ciy lor boo ci nekkee na ba nga mu leer ne utiliser nga lépp am nañ sugu fi ñu lay jox yooyu boo ko naanee da ngay yëg sa kattan nu muy dëgëre sa maniw day dëgër da ngay dóor lu yàggate doo gaaw a daanu te sa jabar dootu la yàpp ci côté boobu noonu te kaay ma wax la réew mi ñu bari ñu ngi ci réew mi jamono ji télé dafa bokk si ñoom duñ ko feeñal télé na xam nga jigéen ñi yàlla da leen may ndeysaan jigéen ñi leen ne mooy seen secret ñoom mun nañu def wut ay fer wut ay cuuraay wut lu ne waaye kooy gu baax ñoom duñ ko wuti. ci Serigne Cissé borom jaam ndax xam nga lu tax ma wax la ko parce que problème que mooy foofu secret la goo xam ne gaawul feeñ léeg-léeg nit ki ngay ngoroo ak moom laataa ngeen di dugg ci néegu sëy musu leen woon weet musu leen woon wax boppam xamoo lu mu mun ak lu mu ñàkk a mun secret ngi noonu bis bu ngeen weetoo nag ba mu muuli mbaraay mi nag nga ne sa ndekete kat waa ji nii la mel kii kat nëbboon na ma demu boppam léegi nag foofu noonu bu fekkee nit ku am dint la laataa loolu da ngay fexe nga wuutaat li nga xam ne mooy garabu ngóore yi nga xam ne Serigne Cissé moom lay defar boo ko dooree boo ci nekkee doo gaaw a daanu te sa mbir day dëgër këj te jigéen ñi loo leen mën a jox ci àdduna boo amul awra bu baax awra bu dëgër am na luñ la moraliser de mais des na te loolu dafa bokk ci kër jaamu yàlla bu ne war na fexe fagaru defaru ngóoram bu baax a baax di sport di lekk bi suur bu ko defee xale yi koo jàppul lépp moji waaw jërëjëf mu ngi noonu kon nag gaa ñi jokkale nag Serigne Cissé mën a am ci butéeli ngóoro yooyu nga xamante ne bi góor gu tële da koy faj gaaw ci lool comme ni nga ko waxee boo ci amee benn bi Serigne Cissé bala ñëw tëj ñu ñëw tuuti ci actualité rek ñaari combat yi nga xam ne taxaw na fi duñ ci xuus lu bëri sax xam naa ne tey wàllum xam-xam bi moo ñu yëkkati woon tey danañ ci dellusiwaat pour waxaat ci actualité mais ñu ñambaas ci tuuti rek yëg nga combat yi fi taxaw diggante Ama Baldé ak kii nga xam ne mooy Gris Bordeaux Tapha Tine ak Balla Gaye Ama Baldé ak Gris Bordeaux combat boobu lan nga ma ciy wax. combat bu baax la de waaw mais ndam baa ngi ci Ama Baldé. ndam li mu ngi ci Ama Baldé. waaw. ci jamono jii Serigne Cissé wax ak man maa la wax loolu de te dara du ko dindi waaw foofu
amul na ñëw ci man amul na ñëw amul dara li ma la wax nii gars yi waaj nañ ko yàgg na ndam baa ngi ci Ama Baldé. waajal nañ Gris Bordeaux bu yàgg. maa la wax loolu de ndam bi mu ngi ci Ama Baldé te daama woowaa téléphone wax ma ko. Serigne Cissé borom jaam ñuy wax la. maa la ko wax de. mais Serigne Cissé est-ce que xam nga ne li nga wax nii bëri na Serigne soo xam ne ñemewuñ ko. waaw xam nga lu tax parce que li ñuy wax amuñu ci xam-xam dañuy lambaatu xam nga kuy lambaatu bokkul ak xam waaw maa la wax loolu. doo koy door mu daan wala li ñu bëri mu daan. en tout cas daal ndam baa ngi ci moom li ma la mun a wax daal ndam mbër daal buy bëri ndam la soxla waaw mais en tout cas li ma la wax daal combat bi da dul diire waaw. ndam li daal mu ngi ci Ama Baldé. ndam mu ngi ci Ama Baldé. diggante Tapha Tine ak Balla Gaye la ñu si may combat boobu. jamono guddi yi ma la wax nii victoire baa ngi ci Balla Gaye waaw. guddi yi ñuy waxtaan victoire mu ngi ci Balla Gaye. maa la wax loolu bindal ndam baa ngi ci Balla Gaye waaw. est-ce que dem ba jëmbi jamono comme combat bi des na victoire di soppeeku comme niñ koy waxee naan dañoo dem ba yàgg ñu dëpp victoire. gisaguma coppite li may wax kañ li may wax kañ li ma la mun a wax kañ macha allah ndam baa ngi ci Balla Gaye waaw. ah Serigne Cissé borom jaam ñi wax ñu lu rëy de. maa la wax loolu da nga gis actualité boobu noonu da nga ko gis te buñ ci egsi ci jàmm ak salaam da nga woo téléphone ne ma waxoon naa la ko. jërëjëf Serigne Cissé kontaan nañ ci yow jotaay bi amoon ak yow waxtaan comme yàgg nañ di ko sàkku wax dëgg yàlla tey la jot gi ma ne léegi ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ne bii soxla nañ la wax leen fan lañ lay fekk ñi nga xam ne yittewoo nañ la fan lañ la war a fekk si. maa ngi diggante Dakar ak Casamance tooguma mais actuellement nii maa ngi Dakar Sicap Mbao Diamaguène Fora ku ma bëgg a jot rek mën nga contacter samay numéro bu dee Casamance maa ngi Medina Wendifa ak Ndongaan ak sama village foofu laa nekk jaamu yàlla yu bari yi bàyyi ko Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry foofu lañ may fekke waaw xam nga yow wax naa la lu bari léeg-léeg ñu déggante ma la nekkuma fii suñu kër la fii sama papa moo ko moom yaa ngi dégg léeg-léeg jaamu yàlla yu bari danañ ma soxla mënu ma toog ndax ñi may yitewoo ñooy bari te comme ni nga ko waxee xam nga lii ni yàgg nañ ko sàkku mais tey la ko yàlla dogal soo gisee léeg-léeg may xuus ci sama liggéey mon ko ak di ko def moo tax mais bëgg naa di leen yaatal saa su ne ndax li ngeen di def am na solo te tamit di rafetlu li ngeen di def di leen wax ne ay ndaw ngeen yéen a ngi ci yoon te am na ñu bari ñoo xam ne soxla nañ lii nii lu tax ñu soxla ko mooy dañoo bokk ci xam-xam yoo xam ne léeg-léeg day nëbbu nit ki feeñal dara am ñu ko xam ci loolu nit ki feeñal basiira am ñu ko xam ci loolu ba tax na lépp li nga xam ne njuumte la bu ñu fi waxoon bu fekkee am na ñu ci nga xam ne macha allah déranger na wala gaañ na leen ci ñi am ci ñoom jéggalu ndax nit a matul yàlla dafa bind doomu aadama si ñaari façon mooy da lay may nga wax dara mu antu mu may la nga wax dara loo xam ne doo antu mais lépp loo ci boole ci insha allahu bu ko defee insha allahu rabbi boobu noonu moom moo ñu tënk ñun ñëpp bu fekkee dañoo waxoon li nga xam ne lor na jaam ñu ngi la ciy jégalu suñu coobare te aajowuñ ci woon loolu luñ ci yitte woon mooy faram-fàcce xam-xam boo xam ne jaamu yàlla dañ ciy bëri di la sant di la gërëm di la ñaanal yokkute ci kaw ci kanam li ngay def yàlla na ko yàlla barkeel yàlla gën a yaatal sa liggéey bi li nga bëgg ci liggéey bi yàlla suñu borom ubbil la ci jox la ci ay mbir yu bari yoo xam ne macha allah ñi ko Youssou Ndour amee pa ñeneen am ko nga dem bi am sa télévision nga am sa employé loolu ñaanal nañ la am nañ yéen bi tamit si barke Seexu Tijaan barke Salaatu Faar yàlla na ko yàlla yóbbu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi seetaan NTTV kontaan nañu bu baax di ànd ak yéen Serigne Cissé lañu àndaloon tey fii ci Diamaguène Sicap Mbao Fora di wax rek ne numéro téléphone baa ngi noonu mboolem koo xam ne ni yittewoo nga ko rek Serigne Cissé contacté ko ci numéro am mu fajal la sa aajo comme ni ma ko tuddee rek Serigne Cissé borom jaam ñi mu ngi noonu fii ci Diamaguène Sicap Mbao kontaan nañu bu baax nag te àndaat ak yéen rek te leen jox dëgg daje rek beneen yoon incha allahu rabbi jërë ngeen jëf